maanaam ci wàllu jamono. waaw maanaam li ma ñu dafa am lu ñu doon bàkkoo mooy bën maanaam tabax toj na dëkk. waaw bën na teen. wala bën na forage moom yooyu jaar nañ ci wala di. waaw suñu daara radiyallahu taala man la ñuy wax ne dama la wax léegi ne lépp lu xam nit yàlla koy def ci kaw suuf suñu daara Modou Ka def na ko suñu daara Modou Ka jàngi na ba jàngi jote mokkal na alquranu karim bind na ko ci loxoom tafsir na ko tafsiral na ko doomu aadama yi jàngale na xam-xam wala xeeti fànn yi daf ko daan jàngale ci daaraam ji dem na màkk siyaar na Cheikh Ahmed Tidiane ñetti yoon tabax na daara tabax na jàkk tabax na juma te leen lu ci nekk lii mën nañ la ko indil firnde bi nga xam bën na teen forasement bii bu dee xelli toog na ci Habib Diouf ay yoon ci mbirum maabu taxaw na ci ak Habib Diouf ay yoon xale benn bis nee na ba waxee moom dafa jël dugg te ci bopp na ko maabu amul ndox ba te mënu ko dee mu ne nii bopp loolu nag jàng la wala junj la ci na xëy na kon xanaa dañuy joxoon xaalis boo xam ne xanaa dañ ko deferut waaye lu mën xew li wax nag toog naa moom ay yoon moom kon dox na ci maabu pour maabu am ndox maabu am yoon maabu am courant dox na ci lu ne ndax moom ko amul fulla la ci wàllu woowu ko amul fulla la ci wàllu woowu le te itam ku dëkk mi ñoroon la ku doomu aadama yi ñoroon lépp loo xam ne dundum nit la moom loolu lu ko ñoroon la taxaw da ci mbirum maabu de te maabu gii dama ne suy am ndox mbaa courant mbaa yoon suñu daal mu ko lim ci def keneen moo ko ci def keneen moo ko ci parce que toog na Abdou Diouf ay yoon ku dem bay toog Abdou Diouf ci jamono booba nag xam ne ñu ci def kon taxaw ko ñuy wax kon yëfam kon yegg na fu ne pour maabo alhamdulilah am taqaddum ci wàllu wu nekk loolu def na ko kon moom ni mu daan liggéey ci wàllu njàngale ay yare kasaali noonu itam ne la hitte doomu aadama meloon ci moom pour mu jéem a mooy seen